asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan tey nag kan laa invité jarul ma koy présenté jarul ma koy wax su ma nee Mboye Madiaga daaw ngoone xaytalaam àll bi ci gaawaan ñëpp a ko xam tubaarfakala mooy nuyu kilifa diina yi di nuyu ka tarixa murid yi tijaan yi ñaseen yi laayeen yi bàyyiwuma kenn maa ngi nuyu ñëpp maa ngi bëggee ñëpp maa ngi ziar ñëpp saa su ne ma leen di wax émission li ci ngéwél gi kañ lay am ak fan lay xewee fii ci Diama TV chaque jeudi ak kan bandi géwél tey nag ki ma invité mooy li ma leen waxoon rek jarul ma koy présenté te jarul ma koy wane Mboye Madiaga maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. maa ngi lay fay bu baax bandi géwél suma mag suma xarit di nuyu baax askanu ngéwél yëpp mais di nuyu banlieue bépp di nuyu samay fans di nuyu samay yaay di nuyu sama soxna mais nag di nuyu sama manager Abdou Koliwan di nuyu baax sama chauffeur Alaz Ndiaye bi nga xamante ni moom laa àndal fii waaw di nuyu képp koo xamante ni rek géwél nga te nekk ci réew mi maa ngi lay bégee bu baax a baax. Ndeysaan Mboye Madiaga ma daal di lay invité fii ci Diama TV su ma nee Diama TV mooy fi nga xamante ne fi la lépp di leeree macha allah fi tubaarikàlla ndaanaan bu nekk di fi jaar sama doom bi ba ma mënoon laa invité nag mu am nu mu demee parce que démb soirée nga fanaan xëy am dese ñu ngi la koy jaale sa goro boobu di la wax yàlla na ko yàlla xare àjjana te yeexañu fi mu ne gënal ko fi mu jógee àllaaxiraam dàqal ko àddunaam yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna kon am nga ngànt parce que ku la xool ni nga ñëwee sax xam ne Mboye du ñëwee nii parce que yaakaar naa ne solo loog yëpp yow yaay seen baay waaw caara dëgg la xam nga yow da ngay kenn ci man. ndeysaan nekk nit ku baax ba pare tamit émission bi tey ndaanaan yi fi bëgg a jaar bari na. macha allah. buñ fi jaaree dañuy am mbégte bu baax. dañ ciy sawar trop tamit parce que yow doo ku ndaw ci réew mi macha allah. ñëpp lay suivre. ndeysaan ndaxte àdduna moom ku yokkul yaa wàññi. te yow bi nga ñëwee ci aar da ngaa yokk. loolu moo waral xam nga man Mboye Madiaga soo ma woowee damay lu ma mën di jàpp dama koy bàyyi ma ñëw. moo waral sama teewaay. Mboye tey ma invité la boo déggee nag li ma la invité da nga amoon ménageur. ménageur bi nga am ñëpp xam ko ak yow. muy liggéey ak yow. ay benn temps ma gisaan Mboye changé waat ménageur ba xam loolu noonu da ngeen am ay problème yéen ñaar wala da ngaa jékkee-jékki rek moom mu dem keneen ñëw parce que maa ngi koy dégg feneen. waaw caara loolu sax dama ne woon. dootuma si wax. dëgg la ndax dama nekk ndaw. nekk ci yoon te. yàlla dogal ki ma booleel nii. muy Koli nekk liggéeykat. dëgg la nekk jàmbaar. li ma soxla woon ci nit yëpp ma gis ko ci moom gis qualité yi ci moom. moo tax wax dëgg yàlla liggéey bi daf may gënal di dadaay ci yeneen mais nag ànd am na mais tàqali ko tamit. am na dëgg la waaw mais benn man amu ci benn problème vraiment. ndeysaan waaw ndax affaire yi yokku na macha allah. gën naa nice waaw. yow Koli fan ngeen toll fi mu nekk nii. waaw fi ñu toll mooy chaque jour rek. bu ñu tegee jéego jéem a xool bi ci kanam bi tegaat ko. foofu lañ toll man ak moom ñu respecté te yow xam nga ci dara. ndax sa xarit la. dëgg la waaw da ngeen waxtaan lu bëri. waaw loolu daal ci lan ne. waaw parce que boo déggee ñu naan ménageur Kuli mu ngi gérer programme yi Kuli mu ngi lay dugal studio mu ngi naan la Mboye nañ dem studio wala nañ def lii parce que génne nga loo xamante ni dafa tukkal réew mi muy wàcc leen bi. tey fépp foo tourné ci marché yi. ci place yi ci kër yi ci néeg yi ñëpp ay wàcc fi mu nekk nii boo ñëwee sa biir néeg nag sax toog da ngay taal di wàcc wàcc tukkal àdduna nga nekk ak Koliwan yéen ñaar ngeen di liggéey parce que ménageur boo ko déggee mooy ki nga xamante ne nii di lay jëmalee kanam mooy ki nga xamante ne nii chaque jour que jëfee mu ngi xool lu lay avancé loo mu ngi lay dugal studio mu ngi lay defal lii mu ngi lay defal laa ba xam yow ak Koli yéen a ngi studio instant bi wala yéen a ngi ci programme yi nii rek waaw ñu ngi studio ñu ngi studio ci lamp mu nekk Pikine Ridis moom tamit nekk jàmbaar nekk grand boo xam ne tey ndaanaan yu bëri fa lañ caar fa la ñuy enregistré sax ay wax. waaye ku ci mel ni ma tudd si de kenn rek muy Waly Ballago Seck. Mariasin waaw fa la nekk. ak ñeneen ñoo xamante ni tey ay ponkal lañ ci réew mi. macha allah waaw ñuy ñaan yàlla nag foofu gars yi teg seen tànk wala fi ñu toll ñu romb ko ci barke Cheikhul Khadim. ndeysaan waaw foofu ñu ngi studio instant bii. yéen a ngi studio waaw ñu ngi waajal affaire boo xam ne Korité bi la war a génn incha allah macha allah yàlla na ko yàlla mottali xam naa bu génnatee tukkal àdduna waaw maa la ko Mboye may gis chaque jour say nitu démb ngay àndal te day toll foo xamante ne ci artiste boo génnee benn single rek wala nga nekk foo xamante ne nit ñi xam nañ te man leer na ma ne àdduna bëgg nañ ma leer na ma ne nit ñaa ngi lay seetaan leer na ma ne àdduna bi yëpp foo ne programme même ko amul nit sax bu la jëlee macha allah fàtti lan da nga koy feesal sa staffu démb rek ngay àndal gisuma nga am daray tay nan ngay dundee ak say nit yoo xamante ne nii leer na la ne yàgg ngeen te yéen ñaar yàgg ngeen a nekk waaw Thiara xam nga nitu démb dafa am solo sama yaay ji nga xamante ni moom dani ma avant ngay am dara avant ngay mel nen ki la bëgg kooku ki la jàpp kooku moo la bëgg
mais bu lépp rafet du lépp baaxee lépp sotti ki ñëw jàppal rek mais bul xam bëggam fu mu toll ci yow. dëgg la man nag damaa fonk sama nitu démb moo waral tey may ànd ak Balla Mbaye di ànd ak. sama doom ji moo ma naroon a solal tey. mais daa tardé xam naa jeudi bi ñëw moom. waaw incha allah waaw mu mën a ñëw lool waaw mën a ñëw lool macha allah nekk sama xarit. nekk ci en face arrêt 27 bi mën a ñëw macha allah. Balla Mbaye rafet lay ñëw. nekk sama seex nekk sama rakk. ndeysaan. waaw di ànd ak booy yoo xam ne dañ maa gëm bëgg ma. tey lu nar a ñëw sama kaw ñoom seen kaw lay jaar pare su ko egg si ma. ñooñu nag boo leen amee da ngay fexe jàpp leen. donc waaw gën leen a jàpp gën leen a ñaax sa bopp. waaw man loolu moo tax ma jàpp parce que loolu noonu leer na ma ndax Mboye Madiaga amul fréquentation. à part kër Balla Mbaye ci place bi ngeen di nekk yéen ñëpp. nga nekk artiste ñëpp xam la nga waroon a mën a dund leneen ne man dootuma toog fii parce que Balla laa doon àndal. mais ba léegi chaque jour bu ñu la gisee yaay foofu ci marché bi toog ci place bi. waaw loolu mooy yoon caara loolu moom mooy yoon parce que lu ñu mel rek géejawaay moo ñu ko def. man dama wax lu bëri damay gërëm nag banlieue yi bépp ba Dakar man Sénégal lay gërëm. ndax ñëpp ma bëgg te ñëpp a may safoo. ñi la xamul ñëpp a may sago waaw. mais nag tey nu ma mel géejawaay ñoom ñoo ma ko def moo tax man fu ma toll damay sagoo géejawaay di leen ci toro. waaw Mboye nga nekk ak say morom waykat ci banlieue bi soo waxee ndax nag kuy mere na mere sa yaay. ndax nag tubaar fakkaat la. liñ naan liggéeyu ndey pikir la ci doom dos bi yegsi na. nga nekk ak say moroomu artiste ci biir dëkk bi ci banlieue bi. ba ci sax ñi nga xamante ne ñoo la dalal baax. te fàttali lan Mboye bu Mboye tegee fii keneen teg fii mën naa ne Mboye rek macha allah fa tubaarikàlla moom la ñuy wuy si. waaw loolu caara loolu liggéey moo koy def. ak ñaanu waajur. man nag mun naa am sax xam naa am ma ñaanu waajur ndax dafa la guma dara sama yaay. am nga ko macha allah waaye nag fonk naa sama yaay fonk goo xam ne bëgg naa ko bëgg goo xam ni te bëgg naa nit ñi bëgg goo xamante ni man maa gën a bëgg nit ñi. dama damaa bëgg ay nit. loolu moo ma ko may damaa bëgg ay nit damaa fonk sama waajur bu jigéen damaa bëgg nit ñi parce que man ba pare musique daf maa jaral. musique daf may jaral musique daf maa jaral tey su ma waree répété su ma yorul dara ma jaay dàll ñaari peeru dàll. mu nekk benn 30 wala 35 000 ma yóbbu ñu répété barke Mouhamed. su ma war a def soirée mu jaral ma jël caravane fay 75 000. wala 100 000 francs ñu war a àddu dëkk bi. loolu daf maa jaral. ndax dangaa bëgg loolu moom moo tax loolu dafa am naa njort ni loolu moom moo tax. Mboye ñu ni jaar. waaw tey dina neex Mboye ak Bandi Guewel jaar. waaw nekk lu doy waar. waaw jaar dafa am solo. ndeysaan. jaar dafa am solo si. ndaxte li wax naa ko ba tàyyi damaa seetlu ba tàyyi sama yaay jaay yéreem dem marché bu ñëwee du indi yére bi indi ndugg ma seetlu ba tàyyi mu tekki la mu evaaram yóbbu bu ñëwee lam bi du ñëwaat wala mu tekki seen oram dem bu ñëwaatee seen bi du ñëw mu ñëw ñu lekk ba suroñ naan mandi sama papa teel a génn àdduna mu nekk yaay joo xam ni tey may profité waale sax di gërëm yaay yëpp tey. jigéen ñëpp si àdduna bi. ndax waaw waaye ni gërëm sama yaay ak fi mu toll. waaw ndax moom. 8 mars bi suba waaw dafa nekk jàmbaar boo xam ni. nu ñu mel rek xam naa ni liggéeyam moo tax. moo tax dama koy lu bëri dama naan kuy jëm ci man leneen nga def attention. parce que man baaxuma. mënuma dara neex naa gàllankoor mais ki nga xamante ne mooy sama yaay dafa sonn. dafa nekk jàmbaar. ba pare nekk nitu yàlla. nekk ku bëgg nekk ku gëm yàlla. macha allah waaw moo tax waaw ma seetlu loolu. tabaski jot amuñu xar. koor jot maa ngi koy wax sama benn xarit barki dem ma ne ko du ma ko fàtte dama benn koor ñuy noddu sama yaay ni ma dawal ci biti nga ni jaaykatu mburu bi mu jox 2 kilo mburu. ndeysaan. te boobu teguñu reer. xoolal loolu. ma daw dem sama rak astafra sama rakk moo dem ñëw ni ko nee na tey. dafa bëri. sama yaay ni ko ma ne ko yaay kafe gi noonu ñu wax xelli kafe ñu naan ko noonu xam nga ku naan kafe noonu doo reer. waaw. ndeysaan Mboye nga daal di dindi loolu yow ak sa yaay nga nekk na xale bu am jom. parce que jëkkee woo ci musique jëkkoo tamit def musique. dégg naa ñu ne Mboye da doon def tailleur. mais bi nga nekkee ci tailleur di ñëw.
dégg naa ndeysaan da nga doon jël ay morceau di ko ñaw. soo ko ñëwee ba taqale benn ensemble. boo xamante ne jot na benn xale bu jigéen wala benn xale bu góor nga dugg ci benn kër jaay ko benn 500 wala benn 1000 francs taw jox ko sa yaay. soo ko ñëwaat àggali sa liggéey. waaw loolu def naa ko xam nga man dama yàgg bëgg risque. ndeysaan dama yàgg bëgg risque parce que. waaw loolu dama ko daan def dama doon jël dem ci téer yi sama xarit téer yi ñaan morceau vax wala ñaan morceau mbasin. su ma ñëwee boole njaxas ba mu nekk yére su ma génnee jaay ensemble 12000 wala 13000. daw yóbbu kër ga gaaw. balaa moo am ñetti fan ak yooyu ma dawaat utaat yeneen wala ma ut beneen pexe. loolu yàgg naa ko boobu da nga amoon sa machine bopp wala da nga doon dem ci sa gars yi. non boobu ñu lay abal ngay ñëw. boobu maa ngi jàng métier. boobu yaa ngi jàng métier boobu maa ngi sama télé patron maanaam sa place patron. sa place patron waaw. ndeysaan mbooy àdduna di la seetaan nga wax ki sa yaay lu daw yaram. ndax nag Olof Njaay li muy wax saa su ne liggéeyu ndey doom ma bëggoon waa Sénégal gépp di la seetaan nga nuyu sa yaay. waaw. maanaam nuyu sa yaay bi boo ko déggee. public bi dañ lay seetaan. waaw. ma bëggoon nga nuyu sa yaay ci 8 mars bi. ma way ko waaw parce que 8 mars bi suba la. te képp kuy jigéen war nañ la sargal muy suñu yaay yi. muy seen jabar yi muy seen rakk yi parce que jigéen dafa sonn. ndax boo yeewoo 4 heures du matin jigéen ñi rek ngay gis ci oto yi. jigéen ñi rek bi nga ma juree ba tey sama yaay maa ngi lay ñaan ak njureel dafa metti yaay balal ma yaay juree ba tey sama yaay maa ngi lay tooñ ak njureel dafa metti yaay balal ma yaay ba tey sama yaay maa ngi lay ñaan ak njureel dafa metti yaay balal ma yaay ñaalo gay naa ko daan jël sama yaay ay mbeng mboro dundal ba say may di baawaan képp kuy jigéen lii ma lay wayal yaa ko moom yaay ju baax a noppal doomam waaye doom ju baax mooy wallu yaayam doom mënta fay waajuram am na koo xam ni mu ngi ci lalu hôpital yi di nelaw bi muy am doom ca la jëla loolu am na yaay joo xam ni mu ngi ci mbedd mi di fanaan dañoo génne doomam mu ànd ak moom ci biti am na yaay joo xam ni lu mu jur mu dee lu mu jur mu dof musula xaddi benn yoon bandi géwal doo mënta fay waajuram bandi am na yaay joo xam ni bi mu sëy bi kër gi ba léegi bàyyi da koy door guddeeg bëccëg te musula tas benn yoon doo mënta fay waajuram sama yaay mbooy jaaraama baay gërëm na la ndeng mboora yaayu bay seex ma jaaga may sa joor mbay ay yaayu xayta yaayu ndey laam ma ni jooy mbeng loo dund doy dundal ba say may di baan yaay anta gewal sama yaay la yaay mbooy ma jaaga yaay anta gewal sama yaay mbooy dundal ba say may di baawaan yaayu Allah loo dund doyul loo am andil nga ko sa njaboot mama anta sama yaay ji laay way mama acca sama yaay la fa degen sama yaay la yaay Balla Mbaay sama yaay la yaay booy dund leen ndeysaan waaw loolu mënoo ñàkk xam nga jaar sama bopp daa dee ma sonn da ngaa sonn démb ñu ngi sa soirée bilaay waaw ba yenn heure yi macha allah wax dëgg yàlla mbooy nga xamante ne nii démb sax man damaa waaru parce que damaa ñëw sa soirée gis mu fees bay toj xale yi bëgg la ambiance yi mel ni ay man mu jógi sax damaa mujjee daw parce que am na yenn yoo xamante ne nii moom barki Cheikhul Khadim damaa mujj sax daw maa ngi nuyu jantal Mara ak Soxna Ngom ak May Thiat ñoo àndoon démb soirée ba macha allah ñëw mu nuyu nga ko baax ndeysaan jantal Mara nuyu nga ko baax mu nekk sama mag ndeysaan barki démb damaa fekk may way yéen a ànd ñoo ànd waaw
ma ne ko li nga sol dama koo bëgg. man awma frontière si moom sama mag la mu ne ma jël si ko suuf ma dem. bi ma demee caara démb parce que sëñ Bamba. 4 ensemble la ma jox. ndeysaan yaa ko moom. ñetti peeru dàll. yaa ko moom yaa ko montre bi ma takk ci montre yi ma jox. yaa ko moom yaa ko moom ay parfum lu nekk macha allah jox nañ la loo mën a joxe. maa ngi koy nuyu bu baax. jox nañ la loo soxna mën a nag yàqu ci dara jox nañ la loo mën a joxe. daaw nga ne xaytalaam noonu ngay def. ndax nag daaw bi la Lat Diop recevoir maa ngi koy nuyu di ko bégee. dangaa yëkkati xar jox sa yaay. Anta Géwél mi nga way léegi. te bu la neexoon doo ko def ndax xam nga ne am na njëgam. mais dangaa ànd ak moom mu yëkkati millions yu bari jox la ko. nga taxaw ne ko yaay booy dama lay jëndal xar. tubaar fa kàlla yàlla na xéewal gi yokku ci barki Cheikhul Khadim mbooy ñu nekkoon fa am solo nekkoon ci diggante waajur ak doomam ndax nag damay dégg ci sa ay biri wax saa su ne nga naan sama yaay rek laa am te yaay dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar ci doomam nan ngay maîtriser comme sa biir kër ni nga fay dundee ak say doom ak sa yaay ak say parce que am na sa benn interview bu ma seetaanoon yaa ngi ko defee sa biir kër maa ngi gis ndeysaan nga toog ak sa yaay mu seede ay qualité yu rafet ci yow waaw xam nga man loolu laa gëm man sama papa barke alxuraan mu nga ci àjjana nelaw mu ngi ci dëgg maa ngi ci fin daroon wax naan man du ma am buntu kër bëgguma buntu kër moom daroon wax naan buntu kër ku siis moo koy soxla ma buntu kër na ñëpp dugg sama papa sama kër papa bu mu saan ñëw jaaykat yi dañoo am bool spécial dañoo am bool bu leen tibbal tegal leen ko ñu suq comme ñu ni sukkee kon man loolu laa xam loolu laa nàmp man loolu bëgguma kenn ku ma ci jëli damaa bëgg ñu may bàyyi may dugg ci nit ñi di fréquenter nit ñi waaw di dugg sama kër samay doom mën nañ gën a ñi mekk samay rek man maay seen morom sama jabar sama morom la sama xarit la ñu ñoo maa ngi moom lu lay def sama yaay sama xarit la maa ngi moom lu laa koy wax dama naan ko da ngaa soxor sama yaay dama naan ko yow jugul da ngaa soof da ngaa soxor mu ne ma maa ma neex maa tee ma soxor loolu sama diggante yaay ak doom sama xarit la waaw mu nekk mooy li ma sànq boo nekkee ci kër parce que tey jigéen ñi ñoo moom émission bi jigéen ñi ñoo ko moom waaw jigéen mooy suñu yaay jigéen kenn du ko dóor kenn du ko saaga jigéen dañ koy jàpp jigéen dañ koy dimbali jigéen dañ koy suturaal man ci loolu laay dox dëgg la nag am na yoo xam mënut a ñàkk benn saa yi ngeen jote benn saa yi coow am benn saa yi mais nag lu mën di xew rek teel sa jabar mais mbooy ni nga sagalee sa jabar macha allah foo ko fekk sagal ko ku ko fekk ci million naw ko ngir mu nekk sa jabar mais tey góor ñi nga xamante ne dañuy tottire jigéen góor ñi nga xamante ne ni respecté ñu seen jabar góor ñi nga xamante ne ni morso rek lañ jàppee seen jabar ñoom lu ñu mënti def rek mooy ñun dunduñu loolu dañuy def lu ñu saf di wër di taxawaalo di wër di doxaan ba pare di ko fësal ci seen ay jabar lan nga leen di conseil waaw loolu caara loolu góor bu koy def man góor laa tey mënut a ñàkk tey ma def naka sulul noonu mais nag mën na bu ko dëgg la sama jabar tey bu ma fekkoon ci kaw jigéen ma ne ko du man dëgg la jar na ma jooy ma xaru mais du ma naan ko du man parce que lan moo tax pour bëgg ko pour suturaal ko pour wan ne ko rek dama laa bëgg dama la respecté parce que jigéen buy torturer jigéen góor buy torturer jigéen de ko xool saa bu gisee danga koy yërëm barke Seydina ma loolu yàlla moo ko wax xanaa xamoo boo gisee góor bu ñuy nax muy may jigéen ñi xaalisam di maye xaalisam foo ko fekk day am teraanga foo ko fekk day am teraanga góor bi defal jigéen defal jabaram di ko dimbali di ko jàppale bañ a xool daram foo ko fekk da nga koy gis da nga koy ñee mais góor guy sàmba àllaar di torturer ay jigéen di toroxal jabaram 5000 sa jabar soxla ko ma ne ko yoruma dem maye ji di loolu foo ko fekk waaye maa yërëm ko def waaw da nga koy yërëm ko def loolu alxuraan moo ko wax maa yërëm ko def waaw mbooy nga nekk ci kii bi di liggéey ba xam am nga lobel boo nekk ñoo xamante ne yow yaa ngi liggéey ak ñoom wala sa bopp rek ngay demal waaw instant bi nag pour l'instant moom sama bopp moo ma gënal quoi waaw xanaa label bu mag bu am doole waaw tey boo toogoon rek ñu woo la ne la ma jaaga dangaa bëgg ma liggéey ak yow parce que label yi bëri nañ fi bëri na ñoo koy wax macha allah yoo xamante ne mais comme ni nga ko waxee rek bëri na bu am doole parce que boo amee doole da ngay xool lu am doole yàggul dara Coly mi nga xam ne li may wax bu baax barke Seydina Mohamed proposé nañ ma appartement jox ma oto xam nga amaguma oto dëgg la jox ma oto mais nag li ñu ma proposé loolu mënuma ko parce que li may am moo ma ko ëppal li ñu ma proposé pour ma liggéey ak ñoom li may am ak sama bopp moo la ko ëppal te man fi ma teg sama bët moo ëpp njëriñ te li nga am maanaam da nga koy bokk sax ak ñoo xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci sa ginnaaw voilà noonu parce que tey di nga gis benn nit boo xamante ne nii ci Mboy ma jaaga la yaakaar dépasse nga joué ba pare yëkkati ko jox ko xam nga kon tey bu fekkente ne ñoom dañ laa bëgg a jël di la imposer wala ñu am fenn foo xam ne dañ lay teg di doon sa arrangement moo tax may bëgg parce que man
caara man groupe laa yor. li ba morceau may dugalaat nii wàcc leen sama groupe ba ko def. dëgg la amul benn mag. sama groupe ñoo ko def. man si. muy Saal Taala Filu Amath sama seex. Lamine Gueye ñu ñoo def morceau boobu. ma leen nuyu di leen gërëm bu baax tax ñoom bi ma ànd ak ñoom ba léegi yàgg na mais dara ñaawul. su ma nee jug leen ñu jug su ma nee bàyyi leen ñu bàyyi. su ma defee ñu def démb yaa ngi soirée gi sa nuyu yéen neexee. waaw kon man groupe laa yore. waaw léegi dafay day jar lu may dugg ñoom tamit ñu gis seen bopp. mais bu ma ci gën nar a gis sama bopp man kase rek man loolu gënalu ma dara. waaw Mboye yow comme ni ngay àndee ak Cheikh Gueye macha allah. ngeen déggoo trop. ba yenn saa yi da ngay génn foo xamante ne sax nit ñi dañuy yaakaar ne Cheikh Gueye fee lay génn mais dalay topp. waaw Cheikh Gueye dalay topp yow tamit nga koy topp parce que saa bu ngeen taxawee rek. ci public àdduna bi yëpp bëgg leen àdduna bi yëpp kontaan. waaw moom yàlla nag mooy dogal ànd ak tàqalikoo. mais yàlla nañ dem ba maam moom ba bëri si. amiin waaye. mais lu mën di xew bu ëllëgee moom sama mag la. ndeysaan. moom sama xarit la ñun ñooy ànd maa ngi moom. ndeysaan foo ñu fekk maa ngi moom ñooy ànd. alors Cheikh foo nekk maa ngi fii maa ngi ñëw alors Mboye foo nekk ñëwal ma ñëw ñooy ànd chaque jour. Mboye nga doon ànd ak Tafa Silva. waaw mu lay aw. mais dafa am benn temps boo xamante ne kenn gisatu ko. gisatuñu ngeen ànd. gisatuñu ngeen liggéey. après ma gis beneen awkat boo xamante ne mu ngi ci yow di la awu. macha allah maa ngi koy nuyu di ko ziar Abi Banaya mu mën li muy def loolu tamit di yaru dal. wax dëgg yàlla jox ñi nga xamante ne nii da leen a fekk ci aar bi cër. parce que man fu ma gis daf may jox li moom. ak ñëpp loolu lay def. nga àndoon ak Tafa benn instant ngeen dem ba gisatuma leen ngeen ànd Tafa dafa bàyyi woon. wala dafa amoon ci li mu nekk wala da ngeen amoon ay problème. waaw non Tafa moom wax dëgg yàlla comme ni wax sànq si Cheikh Gueye. moom tamit caara suma mag la. sama mag la sama xarit la. nekk nit koo xamante ni ku ma bëgg yàlla dogal musique moo laaj loolu. tey fi mu nekk nii mënoon nga di caara yow nga dem studio war a dugal benn affaire. ni Mboye ma jàggalaa sentir ñëw bu studio ñu la non Mboye du dugal lii. demal wooy Samba. demal woo Sidi Diop. wala demal nga woo Wally Seck. loolu day am loolu musique moo laaj loolu. moo tax tey après bi ñu demee ba xam ni sama musique laaj na jigéen ma dem jëlee Abi Banaya mu ñëw. waaw moo tax mu doon xale bu yaru. bu ma bëgg bu ma sentir moom tamit mais Tafa moom suma mag la toog bi mu toogoon tamit nekkul dafa toogoon pour coow wala dara déedéet Tafa mosuñu sax am benn wax buñ seq maanaam bu ñagas. parce que noonu la dafa yaru. mais nag dafa nekkoon ci benn hôpital benn clinique. nekkoon fa doon def benn exage. fa la nekkoon doon ko def benn 3 mois. wax nga dëgg waaw loolu moom moo taxoon. temps bi moo ko may. waaw moo ko may. kon boog leer na ci seen bopp. waaw góor mu ma ànd géwël. waaw war ngeen ne mosuñoo am benn problème. loolu moo kii. li nga nekk ak kii nu mu tudd sax sa ki lay awu. Abi ngeen di liggéey bu nice. waaw moom tamit wax dëgg yàlla yow yaa ko dem jëli wala moom mu xool sa musique mu neex la mu ñëw bëgg a liggéey. man maa ko jëli. yow yaa ko dem jëli. man maa ko jëli. dem si papaam mooy Nunu Kunda. moom moo doon zéel Omar Pène ak Ismaïla Lo Kora. international fu ne la dem ci àdduna bi doomu artiste la moom Ndeye Ndiaye Banaya mi ñoo bokk ndey ak baay. Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa. ñoom ñëpp ay cousine la. macha allah waaw ñu nekk kër goo xamante ni aar fa la samp tànkam. waaw ma si nuyu waale bu baax suma mag suma xarit Waly Ballago Seck. waaw foofu laa jëm si woon sax ci mariage ndax Mboye damaa dégg rumeur bi bari na coow li bari na gaañaa ngi daw en tant que artiste ak artiste ñu ne Waly day bàyyi way. non du bàyyi. non Waly bu dee waykat yi. waykat Sénégal am ku ci ñàkk xolu ki ñaan. wala ku ci xam musique ku ci gëm sa bopp war ngaa xam ni Waly moo téye drapeau bi. ndeysaan loolu moom yàlla moo ko dogal Waly moo téye drapeau musique. ndeysaan wax naa ko barki dem sama benn émission coow li bëri mani. Macky Sall bu sañoon mel ni Wally Seck xam nga lu tax. Macky Sall bu sañoon xëy soo may oto. mais munu ko. dëgg la. Youssou Ndour bu sañoon mel ni Waly xëy suba maye oto mais munu ko. n'est-ce pas. te saa bu defee lu baax am na ko ciy fekk. Mboye ma jaaga bu sañoon suba ma maye oto mais munaguma ko. dëgg la. kon Waly mi ko mën nan ko sant gërëm ko. ci alalam ak dooleem. xam ni yàllaa ko fi teg. yàllaa ko fi teg mu nekk njiit
diriger musique bi ñu nangu ni moo téye drapeau bi ñu topp si ginnaawam. ñaan yàlla nag suba ñu romb ko. dëgg la mais ci rombin bu rafet. ci déggoo ak sénégalais yi. ci diiñ ci romb diiñ. dëgg la waaw ci lépp macha allah waaw. am na ci solo di ko ñaanal bu baax yàlla defal ko am na ci jàmm. solo Mboye dangaa jékkee-jékki ñëw nekk ci biir musique way wala Mboye dafa nekkee jékkee-jékki nekk ci maanaam loo xamante ni dafa topp si ay ginnaaw nit di aw wala mu topp si ay ginnaaw nit di dem di seetaani ba nekk musicien wala Mboye dafa tëb a tëb rek way ay jàkkaarloo ay mariage ay anniversaire. non man way naa ay tabala. way naa ay tabala ba sonn way naa simb way naa mbapat aw Tafa Silva simb aw ko mbapat yow sax loolu am nga loo ci fekkee. waaye tamit nag aw naa. wax dëgg yàlla aw naa caat sekk. aw naa caat sekk ñu dem wax dëgg yàlla lu bëri makku ci moom laa ko comprendre macha allah ma koy ñaanal yàlla tamit yokk ko. moom tamit caara. mu xam ni kilifa la ci dëkk bi. ndax man dama ko bëgg li may wax ci télé laa koy waxee. te ñëpp a ngi lay seetaan. ñëpp a ngi may sax dama ko bëgg. rawatina ay Europe ay Afrique ñëpp caat dama ko bëgg dama ko bëgg dama ko respecté. ndeysaan waaye nit ki il faut nga xam ki nga doon ndongo la dañu woon. soo xamul man maay kan man ma wax la man maay kan. dafa leer. caat dafa war a xam moom mooy kan. kilifa la ci musique. parce que foo taxaw ci Sénégal boo nee caat sekk ñu ne xam nañ caat. waaw mais teraanga mënut a passé loolu. dëgg la. boo balaa ngaa way dañ laa fay say doom yi ngi way. sa jabar a ngi way yow ngay way caat teraanga mënut a passé loolu bul defati loo lenn loo xam te nii rek tey xam nga dal la ci gis di la xeeb wala dara parce que yow kilifa nga. mu defoon benn erreur boo xamante ne ni digganteem ak Wally ndax nag Olof Njaay nee na lépp lu la waaye may ci alalam. war nga ko ni jërëjëf mu mayoon ko benn oto bi ci ñu naan baax na ñii naan oto bi baaxul ñii naan oto bi lii oto bi laa am benn concert bu amoon fii ci Guédiawaye mais bi caat taxawee ci plateau bu wax na Wally oto bi nga ma may nangam Wally da ko waatal ci Cheikh Ibra ni ko gisuma sax oto bi damaa laaj caabi rek ñu jox ma ko mais comme loolu nga bëgg dinaa la ko changer mais après lu ne xew na ci oto bi lu ne am na ci oto bi caat wax na lu ne ci oto bi. xam nga loolu man bëgguma sax bilaay daraay si. mais moom non dañ ci détail tey moom waaw dañ ciy détail ci musique man Wally sama patron ci dañ ciy musique détail kenn du sama Pape Diouf sama patron ndax ñoom jàngaluñ ma. dëgg la mais man caat moo ma jàngal. moo la jàngal mooy sa patron. waaw ginnaaw bi ñu nangulee lu yàlla def Wally nangul ko Pape Diouf mais nag caat mooy sama patron. kon man su ma mel lu may wax dama koy wax man. man sama diggante ma amul yooyu barke sëñ Fallou mais moom dafa war a xam ni kilifa la oto bi nag baax naag baaxul ak dag ko may ak nii loolu moog Wally la. mais dama ni man tey soo ma mayoon tey caméra bi ma xool caméra bi mu am paan xam nga nu may def damay dem jaay caméra bi feeraay jël li ma ci am def 100 poches bu dee benn 3000 francs maa ko moom. ma sante la ko. dëgg la doxal. waaw loolu am na. oto yaa koy liggéey. kër yaa koy liggéey te barke Sëñ Fall li muy am looloo koy loolu ci gën a ndaw oto ci gën a ndaw caat sekk. mais nag paa yi nii moo la koy may waaw man damaa bëgg oto may dawal su ma ko yoree caabi ji kenn du ni maa tax. ndongolo dañu woon as góor dëgg yàllaa ko mën a dimbali te ndimbalul yàlla doo ànd ak coono doo ànd ak maa tax. kenn du ni maa tax. ndeysaan mënut a ñàkk nag mun na am. dëgg la ndax man suba nit mën na may oto. waaye damay jël ak sama diiñ. waaw. sant. mais dafa tuddee Wally doom. waaw loolu laa dégg ñu ne tuddee na Wally doom. man caat laa bëgg. defoon nga ci dafa tuddee Wally doom en même temps caat dafa wax bojj way xaaj ne dafa def erreur. ko jaaga bu wax na waaye léegi caat dafa tuddee Wally doom. caat la ñëpp bëgg. barke alxuraan caat la Sénégal yëpp bëgg. caat man moom laa bëgg man bëgguma kenn man caat laa bëgg. léegi demoon nga tudd moom la demoo tudd ba. damaa jàppoon waaye ndeysaan woo na Cheikh Gueye ni ko wax ko mbooy. waxoon na Cheikh Gueye mais woowu la. maa ngi koy ñaanal bu baax mais yow nan nga doon awoo caat Seck muy woo Cheikh Gueye intermédiaire te woo loola boppam naan la tudd mi. non xam naa damaa woo jotuma. te téléphone day fay. mooy yow ku la woo nga lay jot. ku la woo nga lay jot. bàyyi Wally. maa ngi koy nuyu bu baax nga fay Wally bu ndaw. amay mooy ma jaaga. too wala papa Wally ah. bàyyi Wally.
bàyyi waale bu ndaw caat. booy xam nga def ay ree. caat la ñëpp bëgg. non Thiat Seck lan moo tax muy woo Cheikh Gueye te woowal la boppam. waaw mais non xam naa man damaa woo jotuma. da ngaa fay. mais bi ma paree moom Cheikh Gueye nee na ma. caat nee na am na doom tudd na ko Waly. dama bi mu tuddee doom ji ba pare la lay soog a woo. waaw encore yéegalu la woon def maanaam bi mu tuddee Waly doom ji. la bëgg kon est-ce que kon yow doo waxal Thiat fii wax xamal Waly ne ko Thiat tuddee na ko doom. non Waly yëg na ko Waly yëg na ko. dina dem wax ko. dina dem wax ko. non day dem wax ko loolu. est-ce que bu la woowoon ne la gunge ma ci Waly ma waxi ko turoon doo doom ji dangay dem. damay dem loolu day deex. léegi xam nga lu ngeen def ku leen seen ay bongo Waly jéggale kat la ak seeni tama mooy yéenu clavier ngeen def marche de Thiat Seck Waly loolay temps bi de. barki Serigne Touba Mbacke Thiat yàlla na dee. Thiat yàlla na dee. Thiat dafa sonal nit ñi. Serigne Touba Thiat Seck amul. mais booy da ngaa def erreur ma parce que li nga def erreur sa patron nga toog ne Thiat ay sama patron sa patron di tudd doomam wala téléphone jotu la batale la waroon ngaa mën a dem ci tudd ma toog buñ tuddee Waly doom ji ngeen apprécier tàcc non Thiara loolu Kaolack la woon loolu moom doonu woon Dakar Kaolack la woon waaw ok te damaa jàppoon waaye moom wax dëgg yàlla def na li mu war a def waaw kon jàpp nga ne digganteem ak Waly bàyyi na lépp mu seet bàyyi na lépp mu Waly Thiat sa lépp la loolu moom ki la tuddee doom bañu la yow Waly man xam naa ko barki Seydina Waly nekku fi gars yi nekk de xol bu rafet la yor Thiara wallaahi Waly nekkul fi dama ni yàlla moo bëgg dëgg laa la wax dëgg la yàlla bëgg. léegi yow boo amee doom tuddee ko Thiat Seck. man su ma amee doom. waaw. man nag yàlla dafa dogal waaw mun naa nekk nag. waaw Thiat Seck boo amee doom tag rek Thiat Seck. man su ma amaat jigéen Thiat góor Thiat. waaw yàlla ma bëgg naa ko tuddee doom de. mais man nag wax dëgg yàlla. damaa am ay rakk. am ay mag yu góor. sama doom yi ñoom laa leen tuddee. Baye Cheikh. Mbay. Ngañ. macha allah yàlla Mbay dund te barkeel. Ibrahima Mbay. Ndey Lam Mbay. ndeysaan ñoom ñëpp Mbay. mais tuddee samay rakk lan samay rakk laa tuddee. tuddee woo Mbay Seck. kon fi mu ne soxna si ba amoon doom yi doo ko tuddee Waly. Thiara bu nga kaa. Waly dina bëri ay turandoo ne. non trop macha allah. kon ma tuddee ko Waly. waaw yow boo amoon doom nii. non su ma amoon doom wax dëgg yàlla balaa ma ko tuddee su ma tuddee waykat moom du ma tuddee ko Thiat. nga tuddee ko Thiat. bu tuddee waykat. waaw non Thiat laay tuddee sama. Thiat ngay tuddee sa doom. wax dëgg yàlla mooy sama patron. kon Waly Seck Thiat sas na la de. parce que li waral Thiat yëkkati doomam romb ñëpp ne Waly mu ndaw. te Waly nag du ñëpp koy am de Waly mu ndaw bébé Waly loolu dafa garaaw. bébé kii Ibrahima Seck. Thiat laa bëgg. te ba pare Thiat dafa sant Seck Thiat sant Seck. tuddee sant Waly sant Seck ay doom bàyyi la. ay doom bàyyi la. dafa mel ni loolu tax kon Waly tuddee ko doom kii. xam nga ni. yow Thiat xoolal mun na tax mu wax lu ko neex. Thiat dafa neex. ndeysaan. mais billaay xol bu rafet la yoree. ndeysaan nit ku baax la. man xam naa ci dara nit ku baax la. ndeysaan kon jàpp nga ne loolu waxewu ko dara. waaw non moom moo amul problème nit ku baax la. wallahi mais nag xam nga ginnaaw dafa am solo. am solo dëgg la. gis nga man bi may lu mu xamante ne Thiès laa jógee ci dëgg. ci dëgg nga jógee waaw def fi tout droit so trop. dëgg la mais ci escalier yi taxaw nañ waxtaan benn 5 minutes. boo jógee Thiara def. te man doomu géwël laa lu mu ci waxoon lu nekkul woon nii. macha allah. mais Thiat nit ku baax la. mais ginnaaw gi rek ak tamit conseil yi. mais nit ku baax la wallahi azim nit ku baax la. ndeysaan barke sëñ Fall. Mboy nga ndeysaan nga nekk foo xamante ne ni parce que nag am na yenn yoo xamante ne nawle rek moo koy waxal nawleem. parce que tey nag mënoon nga wax leneen ci Thiat wala nga def leneen ci Thiat mais fi ma la jëkka nawee fi nga ma ne kenn du sama patron man Thiat mooy sama patron. mooy sama patron waaw. kon macha allah gor rek moo mën loolu. Mboy mi jaaga Thiat jàngal la way parce que xam nañ ne Thiat wayli la. bu caaxaan jeexee rek li nga wax léegi wayli la bu ne der àdduna bi ñëpp dañ koy dégg. barke Cheikhul Khadim mu mën li muy def lool jàngal la yow it nga mën li ngay def lool. ma lay laaj Mboy fi mu nekk nii ñaata boîte nga gérer yoo xamante ne ni assuré na la boîte yi chaque mercredi Mboy moo koy tëgg wala chaque samedi wala chaque vendredi wala chaque dimanche. heure bu ma neex rek. ok man maay xool date bu ma neex. date bu ma arrangé. loolu nag maa ngi ci gërëm sama papa yi yor moom boîte yi. mais ak gérant yi. waaye nag ak koli woon tamit. du ma taay di ko ndax man yàggul dara am naa boîte yoo xam sa daaw ma fa amoon fi taxaw fa. ndax parce que xam nga wax jeeg yooyu. dëgg la mais koli defar na lépp. ndeysaan ba pare
tëgg naa ci boîte pare mënuma faa dellu ndax problème mu du sama problème man mais problème mu xaalis yaa ma ni maan la mais moom bi mu ñëwee loolu amul fi ndeysaan dafa ñëw defar lépp mu rafet barke macha allah fallaa ndeysaan billaay Coly dafa baax dëgg la billaay ndeysaan jàmbaar waaw boîte bu ma neex maay xool ne ko Coly ma bëgg a see fii mu dem ni la mbooy dañuy see fii nga ne ko jour tel mun la jour bi lañ bëgg nga jox ma jour bi ñu def track bi defar affaire yi pub bi mu daw yow fi mu nekk nii Mboye mariage ci ñaata nga gaare mariage su ma ci jàppee ba jàpp ci moom di ma fay 400000 boo ci jàppee ba jàpp ci boo ci jàppee ba jàpp ci 400000 Mboye te maa lay jox jour yaay joxe jour maay jox jour yi waaw bu dee samedi maay joxe samedi borom xew bi jàpp xewam ñëw ne la damaa bëgg nga géel ma nga jox ko jour waaw peñ saa yi waaw mun nga maa woo tombeek jàpp gu ma bis boobu amul date mais peñ saa yi nga woo ma jàpp man ne la jour bi laa lay jox loolu moom lu mel ni midi laa lay wax yow yaay joxe jour nga ne ko jour bi laa lay jox jour bi laa war a xew ma la non bi dama see jàpp def ko jour bi def ko jour bi nga def ko jour ma si te yow jour bi nga koy wax moom da koy def rek da koy def Mboye ndax bëgg ma woyal ko loolu bëgg moo koy def waaw mais 400000 nga gaaree nii waaw 400000 yoo xam te ni moom su ma jàppee ba jàpp ko 400000 400000 lañ lay fay macha allah Mboye ñu fay ko 400000 mariage premier cadeau bi jeex na ah yow caare barki démb premier cadeau yow bi nga yow may ma ñëw barki Bamba bi nga xewlee barki démb ma ñëw toog nga ne ma lu ma lay fay ma ne la doo ma fay sama yaay man ko doo ma anta géwul doo ma fay gën di dem eggoo leen 400000 eggoo leen 400000 de waaye jëf ngeen jëf 400000 kon su ma la xool woon nga gëpp wallaay dëgg la waaye nag yow da nga doon defal sa bopp ndax kuy defal sa bopp doo sonn te bés bi yaa ko moom boo ko woon ak kenn dama ci yéene dama ci jom dama ci fulla di ma may ba ma ni doy na ma pare ba may dem ngeen yëkkatiwaat xaalis bi wax tàll jël ko yaa ko moom parce que nag da ngay tëgg bés te li ma waxoon Anta rek ne ko Mboye xam naa ñaata lay tëggee mais dangaa ñëw ne ko yaay laajuma dara Faatu sama rakk la maamam bés bi te maa koy tëgg Séri Badiane laay dëgg la sama rakk mu ñëw nga daal di jouer affaire yi réew mi dagg réew mi yëngu nga xam ne yéene nga demee te instant boobu la neexoon nga ne sa yaay danga may fay mais danga ko ne Faatu dañoo bokk ndey bésam maa ko moom nga wane ne sa bés bi nga moom danga ko liggéey parce que loolu sa yëf la Mboye coow li bari lool ñu ne Mboye buy tëgg ay bandi lay àndal ñu ne Mboye buy tëgg ay agresseur ñoo fay bari te teewul ba tey nit ñi ji la jël ñu ne waat Mboye saa buy tëgg am na way boo xamante ne boo commencé way ku fa takkoon pirig na nga ko dindi mbaa nga takk or ban way la waa xam ndeysaan loolu nag boo ko amee da ngay sant yàlla rek ndax tey boo demee stade bu làmb ju tasee ñu mën a jóg ñibbi mais ñam ñoom dañuy jàng boo demee football bi bu tasee am na ñu ñibbi direct mais am na ñoom dañuy jàng yow moom sa programme day mel ni football te man ñëpp ma bëgg waaw yow moom boobu su may gisee xew mu mel ni concert waaw macha allah mais nag teewul boo mu woowee sa xew di nga xam ni bokkul de waaw loolu am na li nga xam ne kaani du moom baax ci li moo baax ci mbaxal ak li ngoom te kon bu Mboye mooy kaani géejawaay xale yi nangu leen Mboye kaani géejawaay wala Mboye du kaani géejawaay Mboye nee na mooy kaani géejawaay Mboye nga nekk ci loo xamante ne nii musique dafa doy waar parce que tey boo nekkee ci musique di nga am ak kii xaar ma yàlla di nga am ak kii xaar ma yàlla te nga nekk ci man personnellement boo man dégg guma Mboye ci lii dégg guma Mboye ci laa te macha allah yàlla bu ma ko dégg ci yow loolu noonu say conseil la sa qualité la wala sa dignité bopp la wala sa personnalité wala ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal ñoom ñoo lay wax Mboye waxeel nii defeel nii jëfeel nii ba macha allah doo ci am ak kenn problème ba géejuwaay bi nga dëkk sax beneen artiste bu ñëw fekk la sa koñ balaa def danga koy wan ne ko fii man maa ko moom jaral na la raak da ngay def yow waaw loolu caara loolu coow bu mën di am man coow bu mën di am na nekk coow musique mais pas coow leneen kenn ma ci dégg moom man daal sama coow yëpp musique bi rek problème mu musique la musique mais pas leneen ndax man doomu géwal laa ñaari géwal la ma jur ñaar ñu yiw ñu baax waaw doon ay doomu buur géwal ma judd ñetteel leen kon waruma def dara lu may xeebe wala ma ñu fekk ma fi dara lu may xeebe
loolu moo ma permettre du ma tux du ma naan du ma dugg ci lu samay nekkul du ma jël alalu jàmm. musique bi nag. sama teraanga nekk képp ku ma ci fekk bëgg ma ko yàqal ma wandi la man Géejawaay laa juddoo. dëgg la. taragal du jéggi raay. artiste ndaw yi rek Géejawaay yëpp nga xamante ne nii sax boo waxee ñoom bu ñu wayee sax dañuy toppandoo Mboye. suñu bëggee seen dara neex Mboye sax la ñuy indi way ko. nga nekk fa ak say morom. ku mel ni Ndiogou Mbaye mu ngi fa. ku mel ni Sidi Diop mu ngi fa. Ibra Naajo ñoom Thiat Seck ñoom ñëpp ñu ngi fa. ñoom yow am nga ak ñoom benn relation bi. wala ku ci nekk dangaa toog sa rukk rek jàpp sa ñaam. non samay xarit la. waaw Naajo sama xarit la maa ngi koy nuyu. Ndiogou Mbaye sama seex la. Thiat su moom ba pare Mboye nga nekk ci way artistes yi banlieue bi ak ñëpp jigéen góor ñëpp say xarit lañ parce que képp ku ñëw fekk la ci milieu booy g balaa koo kenn teral nga jëkk a génne sa alal teral ko jëkk a génne sa affaire may ko ku mel ne ay Soxna Ngom Maguette Mbaye ñoom Ami Seck xam nga Pendo ñooñu ñëpp nga xamante ne nii ku ñëw fekk la ci yow fi nga ne mu leer na ne fi yow yaa fa ne bu bañee sax yow yaa koy forcer pour mu def nga yëkkati sa alal jox ko. waaw Thiara loolu moo ma war ndax man fi ma teg sama bët lu ay mariage. parce que suñu femme fi ma teg sama bët soirée yi. waaw fi ma teg sama bët luy kon nag man yooyu ku ma ci fekk dama jàpp ni rek damay répété. ndeysaan. te tamit naw leen nawloo. wax naa ko ba tànn man su ma amee numéro Wally Seck te su ma ko woowee du ma ko mën a jot damaa waane. wax dëgg yàlla mais nag su ma amee numéro Thiara su ma nekk allo moom Mboye man ci kooku la Mboye ma jaar. waaw mais naw la nawloo kooku laa war a jàpp. ba Wally am sama numéro moom numéro. dëgg la am numéro Pape Diouf sama mag. waaw maa ngi nuyu baax sama mag ju baax lu Pape Diouf. ñu jàmbaar nekk liggéeykat nekk ku cool grand boo xamante ne nii boolewul dara. macha allah liggéey bi mu musique bi mu rafetal ko mu rafet. waaw loolu mooy àdduna Thiara. yaa ngi dem soirée Pape Diouf wala demoo soirée Pape Diouf. mosuma dem soirée Pape Diouf. mosoo dem soirée Pape Diouf. loolu. mais dama koy bëgg. mais Wally moom yaa ngi dem ay soirée. waaw damay dem soirée. doo demee da ngay yëg boofu wala damay dem yëg way waaw. dëgg yàlla jox ma micro léeg-léeg ma dem du ma dara ndax dama ko bëgg. ndeysaan. nga daal di dem. Ndiogou Mbaye mi xaritu ko grand Ndiogou. foo nekk mën ko ma kaay am passe de vie. ndeysaan. la xariteem nekk xaaj bu bari. bu baax. loolu nag boo ko amee la war mooy nga yiw. di wax lu baax. ndeysaan lay jëwal la di ko def foofu la affaire toll. Mboye ma gis artistes yi nga xamante ne yéen a bokk ñoom ñëpp lu mel ni ay say morom ñëpp ñii ngi Almadi ñii ngi West Foire ñii ngi Djily Mbaye ñii ngi fu ne mais Mboye chaque jour boo waxee mu ne man fi ma dëkk laa bëgg Baxdaad fay appartement bi moom nga mënul. wala banlieue bi moo la neex wala Baxdaad fi nga juddoo moom mooy sa lépp daal. waaw parce que artistes yi ñii ngi Djily Mbaye di ñoddi ñii ngi fii ñii ngi fee mais Mboye moom chaque jour mu ngi Baxdaad toog. wax naa ko sànq Thiara. damaa bëgg nit. damaa bëgg Géejawaay man fi mu nekk nii su ma demoon Almadi dëkk fa tamit chaque jour damay yow yenn ci fa laay añee doom seulement damaa bëgg Géejawaay dama bëgg añ toog xam nga su ma man maay ataay xam nga lépp fii di ambiance dama bëgg yooyu waaw kon nag ma loolu moom permettre ba pare tamit ñaanuma yàlla mu si àdduna dem bàyyi sama yaay xalaatuma ko. waaw bis bu may génn sama bi ma dëkk damay bëgg ànd ak moom. yaay fi mu waaw soo ko dem dugg sama loolu laa bëgg mais. yàlla dina ko def incha allah yàlla dina def loolu ndeysaan. ndax sama yaay. ndeysaan. suñu trop suñu kon waaw ñu ngi ñaan yàlla daal. ñu fexe daal ñu mu kontaan. ndeysaan. comme li ma leen waxoon rek ñu nekk tey ci le 7 mars suba le 8 mars bi kon tey mën naa ne journée jigéen ñi la ma xam ko ci xolam bu rafet xam ko ci gaaw a jooyam xam ko ci Mboye mosuma ko gis te seenuma bañam barki Cheikhul Khadim wala nga gis ko muy daw wala nga gis ko muy nëbbatoo Mboye ñu nekk ci jamono joo xamante ne metti na trop mën naa ne metti na mais mettiwaay bi yëpp góor ñi ñoo ko teg jigéen ñi mettiwaay bi yëpp góor ñi ñoom ñoo ko teg jigéen ñi parce que da ngay gis koo xamante ne ni mu ngi ñeenti doomam ci biir këram jëkkëram xëy sànni ko 1000 francs mu bëgg cee togg añ togg ci reer jëkkëram xëy dem jënd yére bu
40 000 daal maanaam li muy ab yow yëpp mën na nekk ay 100 000 et quelque te bi mu xëyee 1000 francs la bàyyil jabaram te du ci am wax ju neex te boo demee fi nga xamante ne nii fa nga toog di relax kooku lu mu la wax da nga koy muñ lu mu la def da nga koy muñ lan moo tax mënoo koo defal sa jabar di toog sa biir kër di la sëyal moo tax familiar bi bari na xale yi ñoom ñëpp ci planique lañ dëkk parce que dañ naan la bu ma amee ñaari doom ñetti doom amatuma jëkkër parce que jooy yi da leen di déranger jooy yi da leen di déranger da ngay gis koo xamante ne ni day yor doomam nàmpal ko ba mu ferte jëkkëram du ko aayoo te jëkkëram du ko aayoo te bu génnee di doxaani di aayoo ay doomu jàmm ma am na fi ampagaay doy na waat waaw loolu mooy ñàkk gëm sa bopp rek mooy ñàkk gëm sa bopp loolu góor gu gëmul boppam la parce que man damay gis sax saay góor yor wurus dem jëndee ko ngalam wala mu jëndee ko përëm am dafay bëri am na fi gis naa ko yor wurus wala mu yor jamaa dem jëndee ko përëm ñooñ mooy ñu dof ñi seen parce que Seydina am parce que am sa bëdi taxul nga gis déedéet yor làmmiñ taxul nga mën a wax am xel taxul nga muus waaw dañoo gëmul seen bopp ñoo xamul àdduna ak leer mais góor gu xam àdduna di nga jàpp sa jabar waaw di nga ko suturaal di nga jàpp say doom ma gis ne nit ñi fi mu nekk nii góor ñi sax laay wax képp ku ci takk ñaareel fàtte nga sa aaw bëri na fi ne moom dëgg la de ku ci takk suba sa aaw bu amoon ak moom 3 mois moom doonatul jabar romb nga ko moom doonatul jabar waaw mooy loolu rek loolu dañoo gëm seen bopp rek mooy yow instant yi pare nga pour takk ñaareel wala pare boobu pour takk ñaareel ndeylaam dalaa ragal na wax kii nu mu tudd sa jabar ji Fatou waxal nee na pareegul mbuuy awa daaru bëgg la lool bi may ñëw rek mu ngi may woo su ma waxee mu ne ma dama bëgg mbooy ngir jëmmi Serigne Saliou barki Cheikhul Khadim datilo bi wa inni Serigne Saliou awa daaru waaw Cheikh Béthio ngay noyee mooy jaamu Serigne Saliou borom jannatul maxwa Serigne Saliou moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma jox leen la Serigne Touba daan jox maak nga sa Serigne awa daaro gaynde njaay la yiwu yoo gaynde géej waay waaw moo tax ba jirim jooyul ay awa daaro waaw mbokkum yaayu Saliou ma ni jooy Serigne Saliou ngay noyee moo seexal Seex Béthio cuun dëkkal ko jannatul maxwa te faatoo gunu sunu waajangi yaay mooy sa yaay alaaji seegaay sa baay mbokk na yu bay ak joo jool sama góor joo góor bandi gewel sama mag ji laay wel awa daaro doo ñoom di yàgg ba ngay ñoom yaa jëmba ñaaw sa gandu xaaraan kaayu yu ma dootuma sàmmi mbaam sama kële màgg na yaa doon mbaax sa kër yaay kaayu ma awa daaro laay way awa daaro mu Serigne Saliou ku la ñaawal ñaaw kaayu ma awa daaro dégg nga mooy lim ba baax ngay rek géej waay taalibe Serigne Saliou boobu nga xam ne yaa yor jëm yaa yor baayo tubaar fakkal la mën ci sa famille mën ci sa ay rakk mën ci sa ay biri bokk mën ci sa ay nawle su ma waxee nga ne ma caara damaa bëgg mbooy ndax dafa bëgg yaayam jabar aw ba ko dul samay waajur sa baay ñaanal la nag damaa fekke du loo xamante ne ni dama koy wax ngir public wala ma koy wax ngir caméra yi ma tiim damaa fekke sa baay ñaanal la ne la awa gaynde nga del def te bul gestu njaay mu ne nga ne ko njaay mu ne la mu ne la gaynde nga te man sa baay maa la tuddee gaynde gi tubaar fakkaat la sama waaji barki démb dama mu ni ma suba boo xëyee demal ci makkan sama xarit bu baax mën a ñaw ba maa ngi koy nuyu sama sa góor sa doom demal ci moom mu daggal la 10 mètres jasneer ndeysaan ma dem mu daggal ma noonu lay def suba rek jàng yi ma jëm moom laay sañsee ci awa daaro mu Serigne Saliou bëgg ma nekk suma mag yar ma nag ci ngor yar ma ci jom
fulla ak fayda bëgg famem bëgg ay waajuram. ndeysaan nga wax léegi koo xamante ne dafa sore ci man Makam Tailleur maa ngi koy nuyu. tubaar fa kàlla séri Xadi sama doom jooju nga xam ne su ma jooyee mu jooy. su ma meree mu mer te lu ma sol moo ko ñëw barki Cheikhul Khadim. jàmbaar la mu bëgg ma lool Makam daf maa bëgg ba. yàlla mii ma tiim sedd na ne barki Cheikhul Abdul Karim rek laa gëm. day wax ak man loo xam ne du ko wax ak sax yaayam. ndeysaan. chaque jour que jëfee mën lay nuyu di la bëggee di la ziar di la ñaanal ci dooley Cheikhul Khadim Makam ku la xaar yàlla na xaaddi. amiin barki yonent bi ndax nag àdduna amul solo. te koy dund kenn xamul la boo deewee kenn du la jooy te maa fi dàq dëj amul fenn. parce que nag képp koo dig dëj mu ne dootoo ko gis dalay wa arrière maa fi dàq ngénte am na maa fi dàq ceet am na waaye maa fi dàq dëj doo ko mës a dégg sama doom ji nga am jom nangoo liggéey gëm sa bopp lool Mboye Madiaga li may wax xale yi bëgg la. ku mel ni Diol ku mel ni Baye Baye ku mel ni Eumadé ak Ama maa ngi profité du nuyu Ama sama góor. borom Paris la France. borom États-Unis mbokkum yaayum Eumadé. sama rakk jooju nga xamante ne nii barki Cheikhul Abdoul Karim léegi dama yaayam indil VIP grand boubou. ne ma sol ko ci émission bi barki Cheikhul Khadim. ndeysaan léegi tànti ko maa ngi koy nuyu Kumba Gajaga la ko jox. kenn du ñoom moo ma ko indil. kenn du ñoom xale yi bëgg ma fonk ma. ñoom bàyyi laat maa ngi leen di nuyu. mën naa ne Mboye tey fi nga jógee. géejewaay ba nga xamante ne ñun ñëpp ñoo fa bokk. man géejewaay heure bu ma neex laay ñëw heure bu ma neex laay tëdd si. heure bu ma neex laay dox. parce que samay doom samay rakk ñoo fa ne ñu ma bëgg. barki Cheikhul Khadim ñoom ñëpp am jom. di teel a xëy di guddee wàcc. ñoom ñëpp macha allah maa ngi leen di nuyu ku mel ni Pape Thiam. mbër sama doom sama laqal. ak man rek la jël ci àdduna mais faaw ma wutal la combat. nga Thiam waaw yaa ngi nuyu ñu baax sama rakk yooyu booy ñoom ñoo ci jàpp tey ba mu demee nii. lay ndeysaan. ñoom ñoo ci jàpp tey ba mu nice. waaw ñoom ñoo ci jàpp bu baax. ndeysaan. waaw di leen gërëm bu baax di gërëm géejawaay yëpp. billaay yëpp. ma nu ma mel ñoo ma ko def. ndeysaan. waaw di gërëm boo yëpp géejawaay yi. xale yu jigéen yi xale yu góor yi. ndeysaan. waaw su ma limee damay jum waaye géejawaay. maa ngi parce que bi may kontaan ñëw ñëpp nii léegi nii rek la am ku ma woo bëy di ndeysaan xamoo ko mosoo ko yéen ñaar sax xamante woo leen mais barki Cheikhul Khadim da lay topp chaque jour que jëfee mu ngi sa soirée te li tax mu woo ma sax damaa woo ne ma démb gis naa la soirée Mboye ma ne ko man mii soirée Mboye bëy di yow da ngay dem soirée barki te wala taalibe Baye Ñas la mu ne ma maa ngi billaahi mu ne ma maa ngi woon soirée Mboye maa ngi taxaw ni di la gis mais gisoo ma ne ma Mboye rek laay topp ndeysaan waaw ne ma Mboye rek laay topp billaay ndeysaan sama doom yow verre yi nii koo ko defaralul xam nga ne verre am baaxul yow li nga xamante ne ni mu ngay def koo ko defalul macha allah fa tubaarikàlla du lu gën du lu rafet Mboye émission bi temps bi jeex na heure bi jeex na ñi la doon seetaan ak ñi la doon bëggee lan ngay tàggatoo am ñoom waaw sant yàlla rek bu baax di gërëm sama yaay bu baax di ñaanal suma papa yal na ko yàlla xara àjjana jàmbaar la woon ndeysaan gërëm suñu ngéwal yëpp di gërëm samay musiciens di ko ci yow wax naa ko léegi ma ni émission bi bëri na daanañu fi bëgg a ñëw yow koo woo mu ñëw barke Cheikhul Khadim ba pare man xam naa ne yow liggéeykat nga télé bi boo fi nekkee at ñu xam ne yow liggéeykat nga ndax nag mosoo jàpp ci loo xamante ne demul ndeysaan te da ngay sot da nga am jom da nga bëgg li ngay def ndeysaan barke sëñ Fallou kon yàlla na yàlla yokk lépp ful affaire yi waaw gërëm ñëpp rek waaw gërëm nag sama chauffeur wax naa ko léegi bi may ci laa ko nuyu lëz borom njën sërëx waaw mbokk ndeyu daaro mbokk ndeyu fay waaw bawol bool bu mag bi waaye nag doomu ndeyu Mboye Madiaga ma mu bëgg ma nag fu ma jëm ci àdduna moom lay àndal dangaa neex a bëgg waaw kontaan naa sama ku ngaa neex a bëgg macha allah fa tubaarikàlla mu ne ko dangaa neex a bëgg suba nag ñu ngi woo ñëpp escale 8 mars bi may sargal jigéen ñëpp suba fële ca escale nga koy def maa ngi sargal jigéen ñi suba ca escale yaay sama invité dëgg nag suba amul problème kon pare naa déjà nañ préparé caméra yi parce que nag waxoon nga ko neewoon nga 8 mars bi fan la ma ne la programme yow sama doom sama xarit fële ca escale télé bi ñëppay ñëw maa xam nga ne dañ la koy defal en direct Jama TV soirée suba bi DG da koy def en direct Jama TV ñu sargal jigéen ñi kon jeex na incha allah kon buñ fa jógee nag kon samedi ñu ngi mamaay club fële ca West Foire kon ñu ngi xaar ñëpp wasalaam ndeysaan kon kontaan naa macha allah ñi nga xamante ne yéen a ngi seetaan émission li ci ngéwél gi chaque jeudi ak artiste bi may invité chaque jeudi ak ki nga xamante ne ni moom laay dalal ci biir plateau Baat di Géwél tubaar fa kàlla maa ngi nuyu ko mel ni ña nga baala sama jeeg bi borom Amérique maa ngi nuyu Fat Diaw borom États-Unis di ziar di béggee ñëpp ku lukum ku lim juum bala doo matale di leen wax beneen jeudi beneen artiste fii ci plateau Baat di Géwél